asalaamaaleykum wa rahmatullah. ma andiwaat vidéo boo xam ne mën naa koo def ci li ma doon waxtaanee léegi nga xam ne nag dana sori mooy li sëñ Xaadim Njaay Rasid doon waxtaan ak sëñ Xaadim Jóob sëñ Xaadim Njaay Rasid sax nag laa gën a miin waaye daa am ku leen mbokk mu leen doon tooñ naan njóobeen bi ak njaayeen bi ñuy waxtaan ba mu wax ni sëñ Xaadim wax ni bis yi gënantewunu àllarba dañ ko ayibal ba lu bare bari nit ñu duñ koy def yenn yi tamit ci xeetu tàmbali ak yooyu bis yi gënante nañ ci wàllu tàmbali mbir bis yi gënante nañ ci jaamu yàlla ëppante nañ daraja weer yi noonu at daal laa mënta xam moom waaye weer yi moom gënante nañ am na ñeenti weer ci biir weer yi ñoo xam ne seeni waxtu ñoo gën a wormawu ñoo ëpp worma yeneen weer yi ci des yëpp inna iddata shuhuri inda llahi isna asara sahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wa ardi minha arbaatun xurumun salawatullahi wasalaamu alayhi moo wax ni salaasun mutawalliyatun fi mu toll waxtu yooyu seeni waxtu ñoom bis yooyu ñoo gën yeneen bis yi des ba ci jaamu yàlla sax am na fu muy gënale suñu borom te mooy fukki fan yi nga xam ne yonent bi wax na ni mboolem lu waay di defal suñu borom ci lu baax defal ko ci fukki fan yooyu ko gënal saraxe li muy baax defal ko ci gënal muy fukki fan yi nga xam ne moo nekk ci silxijja wal fajri wala yaalil asri wa saf'i am nañu wax ni safa mooy lan mooy mboolem peer wala watri am nañu wax ni witar mooy impair witar mooy benn ñett juróom juróom-ñaar juróom-ñeent fukk ak benn fukk ak ñett fukk ak juróom yooyu day tool safa mooy ñaar mooy peer ñaar ñeent juróom benn juróom-ñett fukk ak ñaar yooyu mooy lu toll te yooyu amul fu mu yem fi mu toll ab lim amul fu mu yem safa amul fu mu yem witar amul fu mu yem waxuma witar wi nii julli ci guddi nag dama kenn naan ma laa witraani fii lay li naan amul ñaari witar ci guddi waxuma lool de witar mooy luy tool comme loo xam ne impair la mooy boolee ñaari ñett fi mu toll boo boolee ñaari benn ba day wéet juróom boo boolee ñaar benn bi wéet maanaam du mën a tolloo safa nag moom mën nga ko séddale mu yem képp te mu doon peer maanaam loolu nag laay wax ni leen ci boroxam yi dañuy wax ne wa saf'i wal watri wa saf'i mooy maa ngi giñ ci limu witar maa ngi giñ ci limu peer mooy lu seexoo wal watri maa ngi giñ ci limu lu tool te ñaari lim yooyu rek mën a am mooy day tool wala mu kii am ñu ni déedéet wa saf'i mooy juróom-ñetteelu fan di yowma tarwiya wal witri di juróom-ñeenteelu fan yooyu fi mu toll liñ gënee seeni morom yàllaa ko ca def yooyu nag am na ci suñu borom feeñal am yoo xam si ci ulumul ghaybi lay dugg zalika min anba'il ghaybi nuuhihi ilayka wa ma kunta ladayhim is yalquuna aqlaamum ayyuhum yakfulu maryama wa ma kunta ladayhim is yaxtasimun wa ma kunta bi janibil gharbi is qadayna ila musa amra wa ma kunta min ash-shahidin wa ma kunta bi janibi tuuri is naadayna walakin rahmatan min rabbika li tunzira qawman yu yëpp su ko suñu borom day wax day feeñalal yonent bi loo xam ne bokkul woon ci li xam-xam yi feeñal waaye ci alladina yuminuuna bil ghaybi suñu boobu nag xam-xam yi kumpa yooyu ba léegi da koy xamal ab jaam ku seet rek gis ñiy seet ci univers bi dañuy jékki-jékki découvrir ay xam-xam ñiy gëstu ci wàllu kaaraange dañuy jékki-jékki trouver ba ci gilet de balle amul woon nit ñi dem ba trouver ni mën naa am waaye nangam la nit ñi di seet ba loolu lépp ni ko nit ñi di trouver noonu ci nga koy laal nii noonu la am yoo xam si intouchable la mënoo koo laal waaye am na secret bu ca nekk boo xam ni day jariñ dara day def effet loolu moom ñiy topp wàllu science yéemu nañ ci ni suñu borom bindee univers bi ni mu bindee kawnu bi ba am na yenn bërëb yoo xam ne bu fa nit nekkoon tey boo ko diiroon ngir fital ko doo ko jëm loo visé doo ko jëm am na yenn côté yoo xam si moo gën a placé ci dóor bomb ci kawnu bi am xeetu jaww ji nu muy demee noo xam ne moo gën a kii ci tireur de lit yi jamono boobu sax bu ñuy def yenn entraînement yi ci lañ koy def ak yëpp ndax boobu jaww ji yooyu yëpp suñu borom a ko def nit ñi di ko seet léegi li ci nit ñi di seet mooy moom la ñuy seet kattanam waaye kattanam googu
am na ay ijaabiya ak ay salbiya léeg-léeg nit ndax jékki-jékki gis koo xam si dafa takkoon béyjën woo xam si tul la wala béyjën woo xam ne day taxaw day sabab lu gudd fan nga ñëw fekk mu faatu ne gis nga béyjën wi mu takk teewu koo faatu maanaam moo koo xam si gis nga ñu rey nit ba taay fekk alxuraan a ngi woon ci loxoom te alxuraan ku ne xam na ni kaaraange la waaye nit da koy yor nii ci poosam agresseurs yi rey ko jël xaalis bi loolu bul ñëw xool léegi day daan ni kon de alxuraan jëriñul dara bul waxati loolu waaye yàlla ci boppam moom nit ki mën naa sabab lu lekk ba noppi te du suur mën naa sabab lu lekk ba noppi te du naan ba noppi te du màndi mën naa sabab lu ut gardien def li mu def lépp te teewul suñu borom ci coobare moom mu ñëw rey ko ndax fa'aalun la limaa yurid comme fa'aalun limaa yurid nag dañ ciy diggaale ni bul ni lii du ci wuyu nit ku toog fee di def ay tomb lamaata bayyanaam wala muy kii nga ni lee muy def yàlla du ko nangu yow da ngaa dëgër fit ku wax loolu da ngaa dëgër fit léegi yow ni ngay def kay yow mooy seetal ba xam dana la doy wala doyu la ndax ba tey li tax sunu borom a ngi wéy di xamle yenn xeeti xam-xam yoo xam ne yonente yi waxuñu ko woon di feeñalal leen ay kumpa yoo xam ni du caagi ne yonente yee ko xamle woon ndax yonente yi li ëpp ñoom nubuwatu tasrian la ñuy indi mooy sariya dafa am génn góor goo xam ni dafa mas a ànd ak njabootam dem ci toolam bay tool bi bis boobu dafa bari ñax bi mu bayee ba ngoon jot mu ni leen chargé leen sareet bi ngeen dem tuuri ñax mu njëkk mi ngeen dem sotti ko kër ga jox ko jur gi ngeen indiwaat sareet bi te yow ku makki rek na ñëw su ko defee man maa jël ma def lii ci des ci sareet bi mën a dem diggante boobu rek mu toog tëdd ci ñax mi nii di xaar doomi ñëw ñaari jaan yu mag génn ci biir toolam di xeex bu metti mënu leen a àtte nag mu bàyyi ba benn jaan ji rey morom mi waaye nag morom mi gaañu ko ay gaañ-gaañ yu metti mu yéeg janj bi nii di dem mu topp ko ba mu agsi ci menn ñax moo xam ne jaan ji day matt ci ñax mi taf ko fi ko maanaam taf ko fi ko moroomu jaan ji matt foofu wér ci saase dootul nàccati mu def ko ba fi mboolem fu mu ko gaañ jaan ji watati ku dem mu gis ne deret ji arrêté na mu xool ñax ma mu xàmmee ko dagg ko téye ko def ci sunguf yenn yi mu def ci ñax ma woow moo xam ne da koy baxal ku jaan matt wala yaxu jaan jam la wala jaan buróosu la ci ñax ma mu la lay faj loolu yàllaa ko doon xamal comme ni nga xamee ni bi xaabil reye xaabil te xamul nu mu koy def suñu borom fa ba'asa Allaahu xuraaban mu ñëw di ko jàngal nan la ñuy kiyee suñu borom nag loolu laa wax ni picc mi ak hudd ni mu demee woon fee ca kii ak ni xorondom bi doon waxee mu koy nettali yooyu yëpp moo ko def ndekete te tey mën ngaa gis ni xorondom mii du wax te alxuraan ñëw na di wax ni xorondom day wax yooyu nag laa naa ulumul xaybi la mëtta weddi ngir lan da ngaa jàng fiq ndax ni ma ko waxee rek fiq lu limité la am na ci loo xam ne mënu ko réglé wu ko jamono yi ni nit ñi fajee damm-damm fiq lijjanti wu ko de ak ni ma ko waxee léegi waaye wàllu ORL seen kii yooyu ñu yor di xool bët yi lu ci ne kii ophtalmologue yi xam-xam boobu sariya jàngale wu ko ak yeneen léegi nag yooyu xeetu xam-xam la yoo xam ne yàllaa ko mayee kenn mënu cee def lu yàlla àndul nag mooy kii jug defi ko leen daal la ñuy war a digal jullit bi te loolu soo ko booleeg waxtaan wi waaye du maanaam soo ko booleeg waxtaan wi mën naa ndax dafa sori yoo mooy nit ki i'tiqaadiyan mu gëm ni lu am yàllaa ko def maanaam sunu borom du maqhoor mooy kenn mënu koo forcer def ko ijbaar ba mu def loo xam si waru ko woon a def ndax booy jàng tawxid wa annahu alayhi tastaxilu ni ko suñ bi doon waxee addaatu si sifaatu la tamilu ay adamun ma udusin wa fana tamasulu ma iftiqaari hiftuna taadudun ajsun karahatun ajsu du ko dal karaha du ko dal mooy kenn du ko forcé ba mu kii waaye ci biir kenn du ko forcé ba mu jëf lii kenn mënu koo forcé ba du defal kii lii itam mooy kii ñaan ne nga xam ne moom jàpp na ne yàlla maa ngi lay ñaan xam nga kooku moom kii léegi nag bu nit ñëwoon naan bant bi aar ma nag dañ naa ko wax déedéet yàllaay aare bant bi moom mën na cee doon sabab maanaam galañ bii ngay takk mën na cee doon sabab léegi nag yaa ngi sabab lu yàlla yëg na la de ba xam dina la nangul wala du la nangul nag yàlla du la nangul moom moo ëpp a wax moom ndax ki koy wax moom fan la ko teg ba tey dina la nangul ji nag tamit
ñoom ñëpp kenn xamu ci dara dafa nekk ci loxoy yàlla waaye sabablu gi daal moom rafet na te sunu borom baaxoo naa wuy ku koy woo